tey dañ fi ñëw ak ci invitation monsieur le gouverneur de région pour ñëw vraiment présenter programme bu bees bi muy programme bi nga xamante ni président de la république monsieur son excellence le président Macky Sall moo ko taataan ci plan Sénégal émergent programme mi ngi tudd programme de compétitivité de agriculture de l'élevage mooy ñëw jàppale wàllu jàppale baykat yi mais surtout ñi yëngatu ci gerte gi ak éleveurs yi. mais ñun fii li ñuy concerné mooy côté mbay mi mooy côté gerte gi gis ngeen programme bi programme bu important la programme presque de 80 milliards boo xamante ni état bi moo ko financé ak partenaires yi comme Banque mondiale. donc dañ ñëw lancé programme bi ñëw waxtaan ci jox nit ñi information yi ak jumtuwaay yoo xamante ni naka la ñuy def ba ku ci nekk mën a bénéficier wu ci loolu organisation yi coopérative yi. ak unité de transformation yi ak yeneen acteurs yi ñoom ñëpp ñu ñëw fii ci invitation gouverneur ak autorités yi vraiment pour ñu échanger ñu xam ñu wax leen naka la ñu xalaatee pour dérouler programme mais tamit lu ñuy wax jël seen vraiment seen i xalaat ak seen i recommandation pour que ñu mën a améliorer programme bi suñ koy commencé dinañu ñëw ci ay fan yu néew ak ay suñuy ndaw ñu dem ci communes yëpp fii ci région de Diourbel ak yeneen région yoo xamante ni daf leen impact pour ñu dugg au fond xool ñii nekk di bay ñii nekk di transformer ñii nekk di stocker et tamit jox leen solution bi mooy solution bi nga xamante ni daf leen di indil ay entrepôt ñu mën ko stocker ci ay anam yu baax mais en même temps indi leen solution financement bi muy récépissé d'entrepôt bi nga xamante ni tey banques yi yëpp ak mutuelle yi fii dañu lay financer ci base boobu récépissé bi daanaka mooy garantie bu bees bi. avantage yi bëri na PCAE bi programme de compétitivité dafay ñëw d'abord gunge nit ñi ci formation yi ci sensibilisation d'abord ci identification besoins yi parce que xam nga ku nekk di baykat yëpp woote nañu ay difficultés ñii dañoo soxla ay matériel ñii dañoo soxla comment dire ay intrants mais tamit transformateurs yi surtout parce que bu ñu fàtte transformateur parce que ñoom ñooy tax ba baykat bi am possibilité jaay li mu produire kon ñooñu tamit il faut que ñu identifier leen génne ñii ñu jox leen formation bi ñu soxla ñii jox leen matériel bi ñu soxla parce que dafa am matériel yu bëri ñuy jënd ci programme bi yoo xamante ni dañu leen koy jagleel matériel yooyu nag dañu leen koy may complètement mais balaa ñu leen koy jox il faut que ñu visiter unité yi waxtaan ak ñoom ñu xam seen besoin ñu daal di dem def commande matériel ñëw tamit former leen naka la ñuy utiliser matériel yi xaral yoo xamante ni dañoo ay matériel innovant lañu ay matériel performant ñu daal di leen ko jagleel pour que produit bi ñuy transformer mooy comment dire diwlin buy génne par exemple ci transformé ci unité yi mu mën a nekk diwlin boo xamante ni mën nañu ko consommer su fekkee tamit tourteau bi tamit mu mën a génne ci ay anam yu baax vraiment transformation bi yëpp jaar yoon. région Diourbel comme ni ngeen ko xamee région bu yaatu la boo xamante ne région tamit dafa nekk région centre religieux ak centre commercial fii la Touba nekk nga xam ne Touba. vraiment ñu ngi gërëm xalif bi nga xamante ne depuis daaw mu ngi ñuy jàppale ci suñu activité bi daaw fii jox nañu ay équipe bi ñu gungee ñu ci région yi yëpp vraiment ñu dem gis comment dire producteur waxtaan ak ñoom donc région bi tamit région centre bu am importance parce que fii la unité de transformation yi gën a bëri fii la tamit comment dirais-je fii moo nekk centre de commercialisation bu gën a yaatu parce que Touba tey gerte gi presque 90% gerte Sénégal wala dugub bi sa wala ak yeneen production fii la ñu koy jaayee fii la ñu koy waxtaanee fii la ñu koy conditionné vraiment loolu région bi dafa am spécificité extrêmement importante ci wàllum développement ci wàllum économie fii ci Sénégal moo tax fii la ñu commencé CRD yi fii la ñu ko dooree pour que ñu mën a dem mu mën a law ci Sénégal yëpp mën a law ci yeneen région yi. waaw koppar gi nag mi ngi toll budget bi mi ngi toll ay 80 milliards budget bi nag comme ni nga ko waxee kuréel yu bëri ñoo ko bokk ñun am nañ ci wàllu am na yeneen kuréel yoo xamante ne dinañu ñëw ci ay fan yu néew tamit jaar fi wane seen i programme naka la ñuy dem ñii ci comment dire ci transformation bi ñii ci semence yi semence certifiée yi ñii ci comment dire ci yeneen matériel vraiment comment dirais-je programme dafa xaw a yaatu lool.
waaw entrepôt yooyu vraiment entrepôt yi am nañ ci ay résultats yu bëri mais teewul ren dinañ ko gën a renforcer surtout ci programme PCAE bi parce que PCAE dafa bëgg ñu am renforcement total sur tous les entrepôts bon ci réhabilitation bi mais surtout ci stockage bi ñu mën a inciter nit ñi stocké bu ñu stocké automatiquement tamit ñu mën a am financement yi ñu bëgg bu ñu amee financement yi tamit ñu mën a def yeneen activité en attendant kon entrepôt yooyu ñu installé depuis le mois de janvier ren stocké nañ foofu presque aujourd'hui plus de 5000 tonnes plus de 5000 tonnes te financement bi ñu xayma tey ak suñu banque partenaires yi ci récépissé yooyu tolloo na à 2 milliards 100 millions semaine bee passé rek lañ doon def point bi bala ñu ñëw ci CRD.